A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokku taalibe Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos seen mbokkum taalibe Sëñ Mbàkke Cuun moo yëkkati kàddoom jëme ko ci mboolem membre yépp rek ci biir réew mi ak ci bitim réew. suñu kàddu yi nag ñu ngi ciy jiital sant Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke di ko ñaan mu yàgg fi te wér te ne nga xam ne yéene na ko lépp sunu borom dafa ko lu kawe njort. di ko sant ci wàccuwaay yi nga xam ne jox nañu ko ci suñu ziar bii. di ko sant ci dimbali gi nga xam ne dimbali nañu ko ak taxaw gi nga xam ne taxawu nañu ko ba nit ñi soroon ci suñu ziar bi yëpp ñu am ci lu kawe njort. kon Mbàkke yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér yow mi nga xam ne sag nga ci lislaam bi yëpp. cant gi dana jëm ci mboolem membre yëpp rek di leen sant ci seen dogu ak pas-pas ak jaayante ba li nga xam ne nesoroon nañ ko lépp ci kàttanu sëriñ bi yàlla dimbali ba lépp ñu jëmmal ko. kon di ñaan rek la sëriñ bi waxoon rek afaxta fi xidmati tawfiq xaari xanaa yàlla na daal ñun ñëpp rek taseeg tawfiixu sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom rek lañu yaakaar di ko liggéeyal tey ak ëllëg ci liggéey bi nga xam ne moom lañ koy liggéeyal. gannaaw bu loolu wee it ndigal moom murit moom ndigal rek sëriñ bi gannaaw kàddu démmam yi nga xam ne jotale na lool tey woolu nañu kër Cheikhul Khadim mooy jiite it tàkkusaan waxtaan wu am solo lool waxtaan woo xam ne yëkkatiwaat na ndigal jox ñu ko te ndigal li ci tënk rek weesuwul lu dul la Sëriñ Tuubaa waxoon ne yaay rab ñal muridina maam fii nekkal xasini wa lañ maam. ñun murid dañoo bokk loo xam ne mën nañu ko séddoo muy Sëriñ Tuubaa ku ne dégg na kàddoom yi ci ne benn pas-pas lañu am Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ay Hizbut Tarqiyyah benn engagement bi la benn melokaan wi la loolu it ndigalam jëm ci nu mu gën a mën a àndee rek ànd gi nu mu gën a mën a sellee rek nu ko gën a mën a defee rek mu dëppoog ak li nga xam ne mooy bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa ni ko gën a mën a defee rek ni mu ko waxee ci jataay bi daje si ak li nga xam ne mooy ngërëmu Sëñ Tuubaa te loolu yaakaar naa murit buy dox loolu rek ngay wut a bokk na charte murit jëfe ndigal te ndigal moom bu jógee sama taatan rek mooy li nga xam ne mooy li si war ndigal loolu moom ñu ko joxee it nit du wàllu boppam gannaaw démb rek si lañ ko feddi li jaayante koo xam ne jaayante nañ ko moom jox ko suñu lépp tey ak ëllëg ci loolu rek lañ mën a ne. kon xamal nañ ko Mbàkke ne lu mu digle ak lu mu mënti doon rek incha allah taxaw nañ si jëfe ko te jëfe ko gën gi rafeti jëfin ci loolu kon ñi xamal mbokk taalibe yëpp loolu bi mu jàllee woona suñ mbokk taalibe Hizbut Tarqiyyah sëñ Yuusu ànd ak ñi nga xam ne moom mooy mbokk taalibe Hizbut Tarqiyyah ñu ñëw teew si benn jataay bu xéewale lool mu dénk ñuy ñëpp nag la nga xam ne moom la ñu war a dénk digal ñu ñëpp it nga xam ne moom la ñu war a digal jiite ñu tàkkusaan ba noppi daal di joxe ndigal ne nañ jàng inna Allaha maanaam mu doon ñaan bi digal loolu nag ñun ñëpp man mii xam ne may jëriñ Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ak sëñ Yuusu mi nga xam ne mooy jëriñ Hizbut Tarqiyyah xamoon nañ ko Mbàkke li mu bëgg dañ ko defee ni ñu ko bëggee ci loolu xamoon nañ ko ñi ngi dem waaye dañ ko indilaat ndam indi ndam gi nag mooy la mu bëgg rek mu am ko kon ci loolu ñi ngi xamal ñëpp ne bañ jógee foofu délégation Hizbut Tarqiyyah ak ñun ànd nañ jaar Daaru Xudoos si daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos toog fa waxtaanee nu ñu mën a jëmmalee ndigalu Sëñ Tuubaa li nga xam ne joxe na ko bañ fa jógee it maas nañu ñëpp it dem sa daara ji HLM fële si Hizbut Tarqiyyah
ànd fa it def fa benn déclaration commune pour wane taalib bi mbokk taalib bi yëpp ne lii mooy ndigalu sëriñ bi te nii lañ ko fas yéene defee. kon xam naa foofu laa doon dugal si information rek mbokk taalib yi jëwri yi ñëpp mën koo yëg incha allah la si desit dañ si gën a mën a waxtaan tawfeex tey si rek di xamal ñëpp ne sëriñ Tuubaa lu mu bëgg loolu rek mooy li xam ne mooy li am te nuñ ko gën a mën a sellale rek suñu yokkute la ak suñu tawfeex. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.